alxuraan dafa indiwaat na fa in talaqaha falaa yaxillu xatta yankiha zawjun xayru fa in talaqaha falaa yankihu xatta yankihu falaa yaxillu lahu xatta yankiha zawjan xayru lan mooy lan mooy danaa indi loo xam ne foo xaw yi ñu baal ma ndax ñu ci bëri seen njàng si ñu baal ma dafa soriwut ndax dañuy jumoo ci téere yoo xam ne yu jara jàngat la su ma ko tuddee tey ñu bëri danañ ci doog a bàyyi xel mooy téere bu demee ni Cheikh Khalil par exemple muy la wala saani Cheikh Khalil wala nga dem ci risalatu ibnu abi Zayd al-Xayrawaani encore wala nga dem ci muqaddimatul izziya muy téere yi gën a siiw ci fiqhu Malik wala sax mudawwana li imam Malik kon nag Cheikh Khalil dafa def ay erreur yu bëri Cheikh Khalil wallahi dana kii nopp de dana am ñoo marqué de dana marqué ñu bëri mais dafa am yoo xam ne dañ ko war a bàyyi xel loo tuddee erreur yow waaw erreur yi mooy boo demee ci Cheikh Khalil andi na 142 muy téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci taawilaani mu ñaari dégg andi na téeméer ak fanweer ak ñeent ci xawlaani téeméer ak ñeent ak fanweer bu njëkk ba andi na téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci taawilaani muy ñaari dégg andi na téeméer ak fanweer ak ñeent ci xawlaani andi na juróom-ñeent fukk ak ñaar ci taraddudun andi na fanweer ak ñett ci xilaafun ndax lii jàmm la ndax boo bëggee référé wu lu wér ndax da nga référé wu ci ñaari dégg ay wuutee ak ñaari wax ak wuutee ak yu demee noonu doo am sañ-sañ tarji doo am sañ-sañ tànn leen amoo ci sañ-sañ su boobaa moo indi li borom xam-xam yi léegi ci télé yi di def nga laaj leen benn question ñu war cee tontu xamuñ tontu ba ñi layee ne fuqaaw yi dañ cee def ñetti pàcc nee nañ bii nangam xilaaf bii ñi borom xam-xam yi wax nañ nangam borom xam yi wax nañ nangam borom xam-xam yi wax nañ nangam yow ma doon laaj lu lay jëriñ ci loolu gindeegoo ko dara wéragut loolu moo ñu ko wutee Cheikh Khalil léegi nag danaa ci ñëw boo xoolee téere bi yàq na ci yoon wi lu bari ñoom dañu bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina muhammadi wa mawala wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ajmain wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida mbokk yi ginnaaw mi sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ndokkeel bu baax ci fan yee nu génn ak ci julli gi macha allah xam naa fas yéene wax sunu déggin sunu gisin rek ci mbir mi nga xam ne mi ngi mel ne luy jël ampleur tuuti mooy wax ji am ci téereb Cheikhu Khalil muy téere bu am solo téere bu yàgg itam téere boo xam ne mag ñi fonk nañ ko lool rawatina magi Sénégal li tax ñu fonk ko mooy téere bi li tax ñu fonk ko laa bëgg wax kon mooy téere bi maanaam ni muy ñëwee ci benn mbir wax la ci fukki wax ya ca am léeg-léeg mu wax la ba ca gën a siiw léeg-léeg mu wax la ba ca gën a dëgër waaye fukki mbir yëpp da ngay jàpp ne amu ci benn bu wérut da ngay jàpp ne dañuy jógee ci rek li gën a maanaam lu lëng ak lu gën a lëng rek comme ni ko sëñ Galaay doon waxee waaw da ngay gis ne maanaam wax yëpp benn bu ci nekk yëpp a wér léegi nag ngay xool nag yi gën a wérante waaye doo xool ne wax ji bii moo wér bii wér déedéet loolu amul ci diine waaw ci borom xam-xam yi seen wuute yooyu rawatina wuuteeg école yi am ana da ngay jàpp ne kii li mu wax wér na waaye li kii wax daa gën a wér loolu ngay jàpp te loolu itam mooy li gën a maandu waaw ndax bépp borom xam-xam boo xam ne jàng na ba romb li mu war a xam bokk góorgóorlu ci góorgóorlu boppam ba man di balal ay atte kooku bu demee ba joxe atteem wala bu demee ba gaaral li mu balalu da ngay jàpp ne lu wér la ndax kat li tax ngay jàpp ne lu wér la mooy moom ci lim jàng loolu ci téer la nekk
téere yi ñu fi fekk sukkandiku ci hadis yi ak ci yenn ayaat yi te loolu la xam ba pekk ko daal cay jóge nag di ci ballalu yeneen i ate kon jàppale li mu wax lu mu mën a doon rek day jóge ci benn ci yooyu dafay jóge ci benn ci yooyu moo tax da ngay jàpp ne moom même bu indee dara même su gaaralee dara bul jàpp ne wérut da ngay jàpp ne gaaral na lu wér waaye nag li diw gaaral moo gën a wér da ngay jax ne maanaam raajix la ak arjax comme ni ko suñu professeur doon waxee wala maanaam lu gën la ak la gën a gën waaw la gën la ak la gën a gën loolu ngay jàpp xalil nag li tax ñu koy woowee say xalil di ko coow ak di ko jox ampleur bi mu amee wala boog di ko coow di wax ne téere bu am solo la boog laa bëgg a wax mooy dafay jël comme li ma waxoon léegi dafay jël benn wax ca fukki wax yi am yëpp ci xeetu école juridique yi am yëpp maanaam xeeti moo ne madahib bi kenn ku nekk na nga ca demee da lay wax yi ci am yëpp loolu wax gi mu la koy wax waxuloo ko ngir bëgg laa la jël wala ngir bëgg a lëntal sama xel déedéet da la koy wax ne la yëpp am na ci loolu mooy tax fi ne ku jàng sa xol te dégg ko lool maanaam masalam diine muñ ko laaj ngir mu tontu ko du jafe ndax tax du jafe mooy day fekk mas na koo dégg ci xalil te pourtant xalil mënoon na ko wax moom li mu jàpp rek waaye da lay gaaral masala mi gaaral la fukki wax yi ci am yëpp wala fukki wax yi juróom ci am yëpp léeg-léeg mun na la bii moo ci gën a lëng wala bii lañ gën a jàpp wala ci bu dee ci ulama maliki yi nangam nga xam ne wax loolu moom da lay junj da lay xaw orienté mel na fi mu bëgg nga jëm fa waaye ci maanu teem faw mu gaaral la wax yëpp su ko defee yow it loolu dana la jural ak xam dana la jural itam expérience wax dëgg yàlla ci fànn googu kon bu ñenn ñi jógee di wax ne ci téere bi dafa ca bari am na ko rek ci am na sax daanaka lu mat ñaar téeméer aqwaal waaw loolu moom wax dëgg yàlla wax ji suufee la ndax aqwaal yooyu muy wax ne ñëw na ci ak xawlun yeeg chakk yeeg yooyu nekkul ne xalil moo ko ci indi de maa xalil waxi gaa yi nga xam ne ñoo ko ca wax la indi foofu yi ni am na ci loolu li mu tekk mooy kii nii maanaam ko gudd ab jéego la ci lef moom yi ndax mënoon na ne rek li ma jàngoon ci téere sàngam moom laay yaxalaat ci sama téere bii soit loolu mën nañ ko tudde rek maanaam copie collé waaye dafa dem gëstu mboolem borom jéego yu mag yi ci fànn yooyu kenn ku ne mu dem xool masala mi la nga ca wax te say téere la nga ca yaxal la nga ca jàngale mu jàpp ko indi ko ci téeram daan ne di wax na ca nangam di wax na ca nangam di wax na ca nangam bu ko defee loolu dana la jural yow boo gisee keneen ku dégg masala mi nii mu wuuteeg yow ni nga ko déggee bul ko àtte ci ne lim def dafa wuuteeg diina déedéet jàppal ne da koo def sukkandikoo ko ca wuute gi ci ab waaw yow it booy jëf itam nga jëfe ci kam ni nga déggee wala kam ci la gën a jubu ndax wax yooyu yëpp ci ay école la jógee nekkul ay wax yoo xam ne xalil bokk ci indi déedéet waaye wax yooyu yëpp ci ay école la jógee yow nag léegi li ngay def mooy da ngay xool ki la ci gën a jubu rek ci misaal bu dee wax yoo xam da nga bokk ci Malikiya nga xool wax ji lan la ci Malik wax ak waa Malik ñan lan lañ ci wax ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci école Malik bal léeg-léeg sax nga gis ñoo xam dañoo nekk ci école Malik wuuteeg Malik loolu day am waaye su boobaa yow li am solo mooy yow da ngay xool yow ban demuwaay rek moo la ci gën a jubu mu ngi noonu bu ñu ñëwee nag ci mbindum Sëñ Tuubaa nga xam ne xaw naa wéet ci ay aqwaal wala ay sukuk wala ay riyab ak yu mel noonu xamul lu ko waral la tekkiwul ne sëñ bi xamul aqwaal yooyu de xam na ko bu baax a baax waaye comme moom dafa gisoon ne dafay yeesal ak di sos maanaam beneen njàngalin mu yees mu gaaw ndax xam na ne jamono fi mu toll jotuk jëm jàngi ñaar fukki at amatut tey jamono nga ci kanam nit ñi dañ tal yu bëree bëri moo tax mu ne moom day ñëw fekk maanaam téere yu guddoon yi mu koy gàttal waaw ndax li tax mu koy gàttal mooy nee na daa gisoon ne jamono ji mu nekkoon nit ñi dañoo commencé woon di wan gannaaw téere yu guddi yi ndax lan gudd gi moom nag mu jël ko nag di ko talxiis di ko gàttal di ko gën a leeral te def ko ci way ngir mu yomb mokkal ku mel noonu bu bëggee jàngalee noonu bu bëggee ñëwaat indiwaat méthode bu njëkk ba ci jël menn masala wax ca fukki wax wala ñaar fukki wax loola itam day wuuteeg li mu bëgg a def kon maanaam day mel ne rek daa sof ca fa mu fekke woon waaye faw ngir mu leeral moom it faaw mu bàyyi mu wattandiku loolu moo tax waaye tekku na sëñ bi ay téeréem loolu amu ci ndax lan daa xam te kay xamut déedéet wala da ngir lan daa amul jot te kay am jot déedéet waaye dañoo wuutee manhaj bu ñuy jàngalee te ni xalil wuuteeg ñeneen ñi ba ngay lire seen téere doo ci gis aqwaal noonu la sëñ bi wuuteeg itam xalil keneen wuuteeg moom
dégg nga wax bu baax loolu moo ci nekk sëñ bi moom bu ñëwee ci wax bi day xool moom wax ji ban dem waaye la ci bëgg a dem moom xam na ne masala mii am na fukki masala am na fukki wax waaye moom day xool wax ji bi ko ci gën a doy rek mu yeexal loolu ci téeréem nga xam ne boo ko xoolee day mel ne comme moom ñi muy nar a jàngal nii mooy aw nitam wala ñi muy nar a jàngal nii mooy ñu jokk ci moom waaye ñu aju ci moom ndax bi mu ne digal naa képp ko aju ci man nga dem xam lu safar lay jëmu tey waral naa leen ne la ca war danaa ko taalif kon loolu li mu ci dégg mooy moom bu ñëwee di la moom dalay tànnal comme dalay tànnal nag day xool lam gis ne mooy la gën wala boog lim gis ne maanaam ci biir wax yi ña wax ñëpp mu tànn leen jàpp ne kat diw mi li mu wax moom a gën a jub rek su ko defee moom day gaaral loolu su koy gaaral nag su koy gaaral nag du fi nekk naan la di wax ci lii su ko defee yow doo xam boo ci jàpp waaye moom dalay comme yow moom ci moom nga aju rek day wax masala mi moom ni mu jorte wala boog ni mu gisee ne moo gën a jub wala li ci gën a lëng su ko defee loolu moo tax ay mbindam bëriwul ay aqwaal ay yu mel noonu ak donte dañ ko ci gis léeg-léeg mu gis ne fii xilaaf da ci am léeg-léeg mu wax ko ci téere mi ak donte way la léeg mu ne am na ay aqwaal waaye nag du ca sore lool du ca perte temps du ca sore lool ngir bañ a lëntal ki muy jàngal ak it xam na ne moment bi mu doon taalifee moment bu defaraat la yeesalaat la ak tànn aw yoon woo xam ne ndaw ñi dañu mën di jàng di gaaw a xam ni ñuy jàng di mën a pare am njàng te du yàgg te la leen ci jariñ itam ñu am ko ca mën a dem defi leneen loolu tax nekku fa amutu jot boole ci moom ci boppam si yàlla dafa amutu jot itam nag wax dëgg yàlla ndax liggéey yi ko doon xaar bari na lool ci tarbiya ak jaamu borom moom nga wéetal koog di yàlla ak moom ak yu mel noonu kon loolu mooy ci nekk wax dëgg yàlla Xalil moom buñ ko dee wax ba di ko coow moom maanaam masala yu bari yi ci nekk moo ko waral ak xawaas yi bari yi ak suruux yu bari yi loolu moo ko waral loolu moo ko may ndax ay morom téere ma ngi yoo xam ne wax dëgg yàlla xaj na mucc ñu ci lii lu bëree bëri waaye teew kenn tudd leen kon loolu tax ñu koy tudd mooy maanaam loola mooy mën a jàngale maanaam ñëw ci misaal rek ci misaal mi ngi mel ne ab docteur buy jàngale ab paj ñëw ci ki may jàngal ne ko maanaam booy dee piqûre nit mën nga koo piqûre ci maanaam ci sëriñ gi ngay xool rek piqûre ko fi xam nga ki la wax la yem ci bu ëllëgee yow ubbilu la bunt yu bëree bëri yow jàpp nga ne booy piqûre fii rek nga ko war a piqûre tey boo gisee keneen mu koy piqûre feneen da lay jaaxal da nga naan man de wax dëgg yàlla li may jàngal mooy fii lañ ko war a piqûre bu dee docteur bu xamam pañ nag danaan la bu dee ku mel nii mën nga koo piqûre fii bu dee ku mel ne mën nga koo piqûre fee te yëpp boo ci piqûre mu baax loolu mooy Xalil ak par rapport ak yeneen téere yi loolu dong la wax dëgg yàlla sëñ boobu turé itam nañ ko xamal ne ko wax dëgg yàlla daal matu ko waaw matu loolu daal matu nekk fii di ko naq de sax baax na waaye na nekk naq de boo xam ne nekk naq de almi itam ki koy def itam doon koo xam ne ku qualifié la pour def ko wax dëgg yàlla mboolem yi nga xam ne dafa war daje ci moom ci dégg arab gu leer ak dégg itam sew-sewi arab yi mooy xam-xam li ñuy wax luxawiyaat yi nga xam ko bu baax fekk ko baax a baax loolu dana la dimbale tey soo bëggee naq di nit yow da nga mën a wéyal xaj na sax ak donte nit ki mën naa dégg luxawiyaat yi ba noppi ok ngeen baal ma waaw nit mën naa dégg luxawiyaat yi ba noppi sax te dégg fiq beneen mbir la maanaam fiq moom moog droit ñoo yem koo gis mu man ko rek yàlla dafa ko tawfiq moog jàng droit ci Sénégal ñoo yem maanaam xamal ne nit ku mën a jàpp la nit ku neexum xel la nit ku xelam leer la yooyu moo ci nekk ndax mbiri jàpp la lu ñuy xam la di ko jàpp daanaka amul ay règlement yu bari looy jàng di mokkal la waaw lu ñuy jàng di ko mokkal la ak di ko xam di ko jàpp te fu mu toll bu soppi ko nga xam ko loolu mooy fiq bokk tëkk bu dee lu mel ne grammaire wala yu mel noonu day am ay li ñuy wax ay règle soo jàppee règle bi rek lépp lu génn règle da koy bàyyi lépp lu dugg ci règle bi nga daal di koy jàpp ci misaal waaw li nga xamee nag maanaam fi'al faa'il maf'uul bihi li si nekk nii ak nii lay demee loolu calcul la mathématique la bokk teg lii nag wax dëgg yàlla kon moom yi war a daje ci moom ngir mu mën a naq di Xalil jàpp naa ne nekkul ci moom te la gën a nekk insaaf mooy mu maandu ci moom wala boog bu dee day naq di Xalil mu dem bind téere indi ne kat sama téere bi maa ngi ko tuddee fas yéenee naq maanaam di ci critiquer Xalil di indi masala yi mu ci indi te wérut te moom bu nee wérut itam mu indi masala yu wane ne lii moo tax wérut te masala yooyu ñoo dem xoole ko bu ko defee ñun bu ko indee ñu man ko dem xoole noonu it ba xam lu tax masalaam yi wér te yu Xalil wérut ak moom fan lay jëlee waaw loolu moo ci nekk daal yàlla yàlla defal na dégg ak topp te wattandiku lu bëree bëree bëri waaw wattandiku lu bëree bëree bëri waaw wax dëgg yàlla ndawal tool sa xam-xam daal na ko dem sàkko ji bu ko rombee dem xëy dem liggéey wala mu dem jàngale ji te wattandiku dugg ci yu bëree bëri yi amul benn njëriñ wax dëgg yàlla te it da lay jural rek daanaka gàcce gu gudd rek ndax buñ la nattoo ci xam-xam koo xam ne yow li arab gu leer sax mënoo ko
ay arab yu dëgër te mënoo ko jëkkoo ko lool te yëf yëpp ci loolu lay dellu ndax fi ne wax ji yëpp ci làkk arab lay dellu ak it aw déggin làkk woo bu dee maanaam yow maanaam lu ñuy wax maanaam basically làkk yi base bi sax jëkkoo ko lool bëgg a naqari kilifa gu toll noonu wax dëgg yàlla daal day naqari ci xol daal moo tax sax boo gisee daanaka ñu bari nu muñ ci wax loolu la day yu méngoo te bu doon borom xam-xam ku mel ne tey al kamali waaw Saïd al kamali bu doon ku mel ne wala ku mel ne addadu ñooñu ñoo bëgg a naqari xalil soo waa nit ñi day jar kenn ko la jóg wax ci waaye bu dee ñu ndaw ñi bëgg a naqari xalil day naqari ci xol moo tax daanaka kenn ci sa war a wax sax ngeen jégal ci kàddu yu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu